Par conséquent, il n'y a qu'un seul salut, c'est la connaissance directe. Et aucune paresse ne pourra nous dispenser de cet effort. Il faudra absolument acquérir la connaissance directe. À formation égale, la vérité triomphe. Formez-vous, armez-vous de science jusqu'aux dents, c'est ce que j'ai dit à Obenga. bisu nekk gis fi ci suñu réew ku yor jëfe nu ñaaw salte lekk sànni naan sànni bu nekk si ñoom mel ni sax lu ñu toxantal. xoolal man ndaw si rek jeexalaguñu sax mu def lu ñaaw lekk sa banaana ba pare sànni ko si mbedd bi li mu def nii ni mu saltalee dëkk bi noonu la mu ne loolu ay nit loraale ko moom sax. boo seetloo ngóor say toog mi ngi koy yedd waaye moom dafa jàpp ni daal mbedd mi mbeddum buur la li ñu naan ci kaalaamay kocc tombe cee waral ay gaaf. moo waral ngóor siy dox ba joogi si mu lor ko waaye sama mbokk sénégalais yi nañu yeesalaat jikko yi ndax salte bi du luy defar suñu réew li koy jëmale kanam moo ngi si jikko yi. Sénégal ñoo ko bokk. asalaamaaleykum mbokki internetu DMV TV éducation tey nag ñu fas yéene wéyal liggéey bi nga xam ne tàmbale nañ ko du yàggul dara di tuub tey jéggalawaat ci géej dugal vidéo bi loolu nag dara waralu ko lu loon nekkoon ci ay tawat maanaam dama feebaroon taxoon ba sama wérgu yaram may moo ngir ma def vidéo loolu moo tax ngeen ngay gis vidéo ci seen bi rawatina vidéo bi nga xam ne ni bokk na ci ngeen di gën a xaar di livre solution gannaaw bi ñu tuubee nag dañoo fas yéene rek yeggal fi ñu yemoon ci yoon bala jàll te nag di leen fàttali rek yéen ñuy doog a ñëw ci seen bi nekk suñu bees wala ñu fi yàgg te abonné guñu ñu abonné like vidéo bi maanaam fu bouton loxo bi nekk ba pare soo mënee bàyyi ci commentaire yi sa avis maanaam li nga xam ne ni moom nga ni yokk wala li ñuy encouragé wala lu mu mën a doon rek nga bàyyi ñu ko ci commentaire bi loolu aussi dafay tax ñu gën a mën a xam ni ñuy taxawee waaye sable suñu rawatina ni ngeen di aimé vidéo bi loolu dinañu neex lool soo leen di koy def ndaxte mooy permettre vidéo bi YouTube di ko gën a proposé ñeneen donc xam naa da ngeen di fàtte rek waaye moo tax ñu leen koy fàttali kon bisimilah ñu yeggali fi ñu yemoon ci lecture bi mën nañ ne weesu woon nañ ni yëpp boo duggoon sax ci pàcc yi yëpp ñetti pàcc yi nga xam ne ni que ni doon na épreuve bi am solo loolu macha allah ñu tolloon ci point yi nga xam ne nii moo nekkoon ci patriotisme yi romboon nañ aussi travail bi ñu daal di woon commencé éthique bi ci éthique bi mën nañ ne ci deuxième partie bi lañu yemoon muy fii nii donc fii nañu fas yéene yeggal yi li ñu sumboon kon bismillah ñu yemoon ci redéfinir le contrat social. Depuis plusieurs années, sous l'effet de la crise socio-économique et des manipulations politiciennes, la société sénégalaise se délite lentement mais sûrement. Les communautarismes sous diverses formes augmentent, le repli sur soi grandit et l'action publique devient de plus en plus le reflet d'influences dominantes qui se succèdent au lieu de traduire un projet national fédérateur, stable, partagé et orienté vers le futur, tout en respectueux des identités spécifiques. Fii Ousmane Sonko mu ngi wax ci premier paragraphe ne dañoo fas yéene waat tabaxaat doxinu réew mi wala doxinu société bi ndaxte seetlu nañ ay at ñu ngi nii Sénégal mu ngi dund ay crise socio-économique
maanaam lu jëm si nit ñi dundinu nit ñi ak ci wàllum koom-koom bi mu ne nag ak ay manipulation yoo xam ne politiciens yi ñoo ko waral maanaam politiciens yi ñooy manipuler société yi mu ne nag société bii di société sénégalaise dafa yàgg muñ métit yi ko njiit yi nga xam ne ñooy njiitu politique yi doon teg te loolu ñun ñëpp gisal nañ ko suñu bopp defe naa ni du loo xam ne que ni dañ ñu koy wax dañ see teg suñu bët dañ ko dund teg ci suñuy bët xam métit yu ci nekk yëpp donc fii nii loolu la bëgg a wax après nga gis ni que ni muy nii nee na population sénégalaise maanaam fi mu ñëwee la société sénégalaise bi moom Ousmane Sonko mooy wax ba léegi mu ne foofu société sénégalaise bi dafa def lu ñuy naan poser ay jalons yoo xam ne maanaam teg ay mbir yoo xam ne que ni daf ci doon doxee anam yu sooxe waaye anam yu wóor mu ne nag les communautarismes sous diverses formes augmentent mu ne nag ay mbooloo yuy booloo que ça soit muy wàllum xeet wala wàllum gëm-gëm ça dépend dem ba bëri di replier wu ci ay anam yu bokkul mu ne dem sax ba l'action publique bi di gën a refléter ci li nga xam ne moo dominer maanaam lu ñuy gëmloo wala lu ñuy forcer mu ne nag loolu au lieu que ñu traduire ko ci benn projet national boo xam ne ni dafay fédérer ñëpp maanaam tas yi nga xam ne que ni société sénégalaise bi tas na ko ci gàttal wala ci anam bi gën a oyof tas yi ñu tas ku nekk dem sa ruq ñii jaar fii ñii jaar fële mu ne dañoo war a defal benn projet boo xam ne da leen di boole ñoom ñëpp maanaam da leen di fédérer ñu stable maanaam ñëpp xam nañ moo stable tranquille ñuy partagendoo bokkandoo benn jubluwaay pour li ñoŋal ëllëgu Sénégal mu ne nag ci kaw respect ak ay identité yu leer maanaam ay marque yu wóor mu ne ci deuxième paragraphe bi voilà les constats alarmants qui ont atteint notre engagement en politique et les convictions fortes qui fondent notre combat pour un Sénégal meilleur, un Sénégal d'espoir. kon gis nañ ne que ni Ousmane Sonko kon soo xoolee bu baax li ko dugal ci politique du ay mbirum njublang wala intérêt personnel am te loolu li mu wax nii da ko firndeel lool kon ci petit premier paragraphe bi Ousmane Sonko dafa ne li mu jot a wax yëpp maanaam ci première vidéo bi mu wax ba ci deuxième vidéo bi ba tey li ma jot a lire Ousmane Sonko nee na soo xoolee dundin gi Sénégalais yi di dund métit bi souffrance bi jafe-jafe yooyu yëpp moo tax mu daal di bind livre bii nii pour tëral benn combat boo xam ne ni Sénégalais yëpp dañuy gis seen bopp ci Sénégal ngir ñu am benn Sénégal gu ñoom benn Sénégal boo xam ne yaakaar dina fi juddowaat moom Ousmane Sonko may wax ba léegi mu ne conviction forte que malgré tout il ne tient qu'à nous briser ce cycle d'échecs et de déception car les solutions sont bien en nous mu ne nag ay gëm-gëm yu wóor ak lu mu mën a demee la am moo tax mu bëgg tas li nga xam ne ni moo di cycle d'échec bi nga xam ne ni ak tolof tàngee ñu dund ci système bi ñu daan wax maanaam jiit yi ñu fi jiitu mu ne nag moom
xam na ni yor na solution yi soo gisee mu proposé lii pour tëj fii mu ne mais il faut s'y atteler dès maintenant. Nous avons déjà perdu trop de temps et le monde ne nous attend pas. mu ne waaye faaw ñu jëm cee dox depuis léegi ndaxte àdduna bi nekkul lu ñu xaar te dañoo perte ay waxtu yu bari wala ay at yu bari kon faaw ñu dabu ndaxte àdduna bi xaarul. ñu tàmbale nag ci xëtu livre bi carrément fii la livre bi commencé dëggantaan njaay ndaxte fii lay commencé développer lépp lu mu yéene Sénégal wala lépp lu mu nar ngir Sénégal donc nañu xam ni que ni fii la livre bi di commencé donc pour bañ a guddal rek dañuy fexe rek jéem ci brosse quelques chapitres maanaam quelques pàcc ngir dëkkatal leen ko ba beneen yoon ñu dégg commencé waat sax chapitre bi wala yeggali wala nag ma jéem cee brosse tuuti rek mu ne chapitre 1 à l'origine du mal un système bi ñëpp di dégg mu ne li ñu métti lépp benn système la mu tàmbalee ko le Sénégal est un gouffre profond et semble volontiers s'y complaire depuis l'indépendance obtenue en 1960 moom Ousmane Sonko mooy wax nee na réew mii di Sénégal benn gouffre la gouffre nag su ma ko doon signifier damay naan benn fosse wala benn pax la boo xam ne que ni bu xóot la maanaam benn pax bu xóot mu mel ni ñun dañu see jël dugal ñu ci pax mu xóot moomu noonu depuis bi ñu amee suñu soi-disant indépendance 1960 mu ne ce constat est illustré maanaam li mu wax nii ci kaw ni dañoo nekk ci benn kàmb bu xóot bi ñu dugal depuis suñu indépendance mu ne wax jooju kat li koy firndeel mooy li koy illustrer mu ne un endettement public culminant à 61% du PIB en 2017 contre seulement 41% en 2012. Conséquence, entre autres, des obligations dites eurobonds de 2009, 2011, 2016 compte tenu de celui de 1184 milliards contractés en 2018. Gaay problème Ousmane Sonko yëpp mën nañ ne si fii la tàmbale ndaxte lii mooy contestation yoo xam ne da koy teg ci ay chiffres maanaam lu mu mës a wax rek ci ay chiffres la ko mës a teg ngir sénégalais yi xam naka la ñuy yore réew mi moo tax ñi di naan Ousmane Sonko dafay parloo rek dañ ko xamul wala ñuy def tayef moom Ousmane Sonko mooy wax mu ne lii firndeel ni que ni Sénégal dafa nekk ci benn kàmb bu xóot mooy bor yi nga xam ne ni jël nañ ko suñu njiit jël nañ ko ci ndoddum Sénégal wala ci turum Sénégal mu ne nag bor yooyu dem ba 61% maanaam juróom benn fukk ak benn ci ay pourcentage ci suñu PIB wu dëkk ci 2017 la dem te bu ñuy nekk ci atum 2012 pourcentage boobu noonu di PIB bi mu ngi woon ci 41% maanaam ñeent fukk ak benn %
la nekkoon ci 2012 maanaam kon bu Macky Sall ñëwee da ca yokkaat yeneen 20% maanaam ñaar fukk yi mu ci yokkaat ci bor wàññiwu ko waaye da ko yokkaat mu ne nag lii wane ni que ni loolu baaxul ci réew mi mooy dugal na Sénégal ba mu def si li nga xam ne moom lañu naan eurobond maanaam dem lebi ci beneen anam boo xam ne ni 2009 moom lañ defoon 2011 moom lañ defoon 2016 moom Macky Sall defaat ko mu ne nag sans que ñu boole ci li nga xam ne moo di 1184 milliards yi maanaam junni milliards ak téeméer yu toftal juróom-ñett fukk ak ñeent milliards yoo xam ne que ni utiliser nañ ko ci 2018 moom Sonko mooy wax mu ne le service de la dette croît de 24% maanaam mooy li ma waxoon sànq ñaar fukk ak lu teg ci recette état bi mu ne jàpp 2014 dem ba 30% ci 2017 maanaam bor bi dafay gën a yéeg mu ne le pire c'est que cet endettement contrairement à ce que prétend le régime en place n'a pas servi à financer les investissements qui de 29% en 2012 n'ont jamais pu atteindre les 27% de 2012 à 2017 mu ne li ci gën a yées mooy leb bi contrairement ak ni ko ñëpp jàppee wala régime bi jàppee njëriñul finance réew mi ndaxte financé wul investissement yi ñu soxla mu ne te loo ci xamul mooy 29% la nekkoon 2012 au lieu que mu wàcc au lieu que mu wàcc dem ba 27% yi jàpp 2012 ba 2017 bor boo dafa tag ci kaw mu ne nag de médiocre performance fiscale due principalement au népotisme, à la politisation, à la corruption et aux mauvaises pratiques que le système de gouvernance instaure dans les administrations. mu ne li ci gën a yées ci wàllum fiscalité bi mooy te dara waralu ko lu dul kopparu réew mu ñuy politiser maanaam jël kopparu réew mi di ko politiquer mu gis ko fi du benn du ñaar ci ay politiciens yi ko fi def maanaam fii yaa ngi ci nguur moom lu la neex def alalu réew mi caxat-caxatee ak di gën a lante maanaam tànn say nit wala say partisans di leen xëpp xaalis ak li nga xam ne moo di guerre ñu di ko naan corruption ak yeneen nit mbir yoo xam ne ay mauvaise pratique la maanaam ay njublang yoo xam ne ni système bi doon gouverner dañ ko fi tegoon ci bépp fànn yu ñuy naan administration ngir di ci lekk xaalis réew mi mu ne un secteur primaire encore large confiné dans des objectifs de survie impacté par des problèmes de coûts, de production, de financement, de disponibilité des produits, que ce soit agriculture, pêche, élevage, d'infrastructures adaptées, aggravées par l'inexistence de politique et de tissu industriel. Mais le secteur primaire moom nga xam ni yaatu na yaatu boo xam ni que dañ ko confiné maanaam dañ ko dëxëñ wala dañ ko tëj comme ni ñuy waxee ci corona bi rek confinement dañ ñoo tëj mu ne ñu tëj ko ci benn objectif boo xam ne nii dafa nekk ci ay problème yi nag bokk ci problème yi nga xam ne moo di coût de production bi maanaam li war a tax ñu mën a produire yamu rek ci coût de production bi
waaye dañoo am problème financement, problème de disponibilité maanaam existence bi jot bi mu am ñu koy gis produit yi maanaam produit yi yomb ci marché bi ñu koy gis de fréquent mu bëri mu ne yooyu nag ci wàllum napp gi ci wàllum mbay mi ci wàllum càmm gi gis nañ jàng problème yi ci jànkonteel mu ne nag ñu am benn infrastructure boo xam ne dafa adapté maanaam dafa méngoog ñu doxalin bi di demee gën a yàq li nga xam ne amuñu ko ci wàllum industrialisation maanaam ci wàllum entreprise industrielle yoo xam ne dinañ mën a traduire suñuy matière première mën nañ ne kon ñu ngi ci page 15 war a dem continuer livre solution nañ nekk ba léegi mën nañ ne nañu jéem a xuus tuuti rek fii nii wala nag ñu jëm ko fi yemale ba beneen vidéo incha allah balaa moo gën a gudd ndaxte jàpp naa ni temps ba ngi dem te lu ñu waxante woon bëgguñu di ko woor maanaam bëgguñu dañoo bëgg sàmmonteeg suñuy kàddu dañoo ne woon gën kaa bëy mu doon 20 minutes te liir bi neex na lool waaye suñ ci naree continuer mën nañ jaxase mbir yi te waruñu ko jaxase donc nañ jëm fii rek ba beneen yoon incha allah ñu jéem a wéyal lii di lecture bi soo leen bëggee nag ñu yokk ko tamit yéen laay déglu si commentaire bi li ngeen bëgg rek laa defal incha allah jërë ngeen jëf ba beneen yoon incha allah. Par conséquent, il n'y a qu'un seul salut, c'est la connaissance directe. Et aucune paresse ne pourra nous dispenser de cet effort. Il faudra absolument acquérir la connaissance directe. À formation égale, la vérité triomphe. Formez-vous, armez-vous de science jusqu'aux dents, c'est ce que j'ai dit à Obenga.